maanaam yàlla dundal ma seytaane loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk nga daal di jàng Faatiha ba moo xale ayatul kursi nga jàng ko benn ayatul kursi yàlla nee na xajul asamaan ak suuf léegi nag kon nan moo tax gars yi di def ay 300 ak ay 400 ak ay 500 ko kon ñàkk xam la loolu yàlla nee na benn ayatul kursi yàlla nee na xajul asamaan ak suuf mais seetal loolu te gars yi fi di ko jàng ay téeméeri nga jàng benn Faatiha jàng benn ayatul kursi jàng benn Falaq ak Naas nga ne ma nag léegi il faut nga tegal ñu alkaar boobu naka la tëddee ma ne la njub boo ko bëggee mu ngi ci Faatiha ak dolleeku boo ko bëggee mu ngi ci Faatiha sutura mu ngi ci Faatiha ayatul kursi moo ñëw ci sécurité Falaq ak Naas nag korte njibar jaanu jinne affaire sorcellerie loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk parce que doomu adama bi maa ngi leen di bàyyi loo xel ci ne fukki doomu adama la ñu ak benn ci ñuy dox ñi fa daje ñëpp fukk la ñu ak benn dafa am lu ñuy wax muslim day kennal yàlla day sellal day laab day setal doxalin bu dagat tàggat lu ko ak musrik loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk léegi nag kooku mooy original bi loolu kooku moom dafa mel ni portal bu abonné am crédit am rek loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk waaye musrik nag moom dafa nekk portable bu abonné am crédit mais amul réseau lu waral loolu tuub nga jàng nga waaye da ngay bokkaale sa borom yaa ngi ci xam bi xoola xam bi ñu ci bëre xoola njabarkat yi ñu ngi amee xaalis xam nga li lay wan ni doomu adama yi dañu réer yaa ngi dégg su fekkoon ne gindi woon nañu carrément njabarkat yi ñoo gën a pauvre ci àdduna bi waaye seetal njabarkat yi fi ëpp alal fu mu nekk nii parce que nit dañoo réer kenn gindi wu lii nag moom soo gisee ñu def ko nii